wa annahu naka moom yàlla subhanahu tudd na ak sallam laa yajibu dawal alay ci moom shay'un dara na nga xam ne kat yàlla amul dara loo xam ne daal dañ naan da koo war déedéet yàlla dara waru ko bal li am kay yahabu dana maye li fadlin ngir ngëneelam li fadlin ngiruk mbaaxam kon yàlla lépp lu mu def da ko def rek ngir ak mbaaxam waaye defu ko nekkat loola da ko war déedéet yàlla dara waru ko fa ajis man nga ko xaddam fa ajis na nga daganal fi'la kulli mumkinin amal lépp lu jàppandi watarka ak bàyyi ga fi xaqihi ci xaqay sunu borom amal la war a am ak ñàkkal la war a ñàkkal ci xaqay sunu borom loola àtteem da nga naan jaayis rekk la te bu ñu waxee jaayis mooy loo xam ne am nga ak ñàkk nga ñooyam bu la neexee nga def bu la neexee nga bañ a def kon daal ci wàllum yàlla la muy amal ak la muy ñàkkal loola jaayis la kon yàlla amut dara lu ko war waaw dara waru ko waaye tamit amal gi mu amal mbindee fi mënoo wax ne dafa jomb waaw ndax bu jomboon du am waaye tamit doo wax ne dafa war kon daal la nga naan jaayis la ku fii te yàlla fekk leef la al ifka aw duru mooy fen dalilu naa sunu tegtal ala tiin ashirina ci yi la ñaar fukki melokaan yi nga xam ne daf la ko tuddal muy ñaar fukki melokaan yi war ci yàlla nee na nga xam ne daal ba yantuhu leeral naa ko fi xëyri sa fudul ci téere bi tabinan ak leeral waaw nee na daal ñaar fukki melokaan la yoo xam ne daal leeral naa ko ci beneen téere waaw la anna dal kitaab ni ngir nekk bi la téere soo taxaadimin bara mu jiitu la kon ñaar fukki melokaan yi mel na ne sëriñ bi daf la jee tuddal lenn rek waaye des na loo xamante ne waroon nañ ko cee mën a yokk waaye daal nee na ci téere boobu la koy mottalee ndax téere bii ga day téere tàmbali moo tax yaakaar naa du ci mën a faram-fàcce lépp waaw ndax loolu mën naa indi ak compliqué ba doo ci mën a xam lu bari waaye dafa la ciy mosal tuuti rek bu ko defee boo demee ci téere bu mag boobu nag di Mawaahibul Quddus nga mën ca jël leneen la ca des kon daal jàppal ne ñaar fukki melokaan yi sëriñ bi gën na koo leeral ci beneen téere tamit Mawaahibul Quddus waaw moo tax mu ne dalilu naa sunu tegtal ala tiin ashirina ci la ñaar fukk bayantoo leeral naa ko fii xëyri saa fudul ci téere bi tamit ak leeral mu mel ne daal dañ ko laaj sëriñ bi waaw lu tax nga def loolu mu ne li anna dal kitaab ngir nekk bi la dire soo taqaddumi borom ak jiitu la xalal kay bii di ca bu mag ba téere bi nag moo jiitu am na beneen téere buy dikkaat te mooy Mawaahibul Quddus kon nag lu jëm ci ñaar fukki melokaan yi naa la ca mosal tuuti boo demee ci Mawaahibul Quddus nag nga mën ca àggale la ca des téere bu mag boobu yi nga xam ne alkaashifi mooy aji wuññ alman baax mi lépp lu lëmm lépp lu la jaaxal daal ci ñaar fukki melokaan yi boo àggee ci téere boobu moom wax dëgg yàlla lépp dana leer ci yow kon xam naa bu ko defee ñu tënkal leen liñ jot a jàng ci bunt bi te mooy naka lañ war a gëme yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàlla sunu borom am na ñaar fukki melokaan yoo xam ne dafa war ci moom waaye ñaar fukki melokaan yooyu seeni safaan dafay jomm ci yàlla bu ko defee xam naa ñu tudd ko rek ñu mën koo jàpp ñaar fukki melokaan yi war ci yàlla xam naa dama koy tudd ci arab noonu rek bu ko defee bu ñu xoolee téere bi dañ ko mën a xam bi ci njëkk ñaar fukki melokaan yi war ci yàlla danga naan mooy wujud ñaareel mooy qadim ñetteel ba mooy bidaaya wala boog mooy baxaa ñeenteel ba mooy wazu xilaafin yàlla ko wutale ak mbindéef yi juróomeel ba mooy wazu xinan bi nafsi yàlla ko dellu ci boppam juróom-benneel ba mooy waaxidun maa indahu min saan yàlla kenn la kon am nga juróom-benn melokaan nga indi teg ci qudra mooy kàttan juróom-ñaareel ba iraada coobare
mooy juróom ñetteel ba, xelmun xam mooy juróom ñeenteel ba, xayaatun mooy fukkeel ba, samaon mooy fukk ak benneel ba, basar mooy fukk ak ñaareel ba, kalaam mooy fukk ak ñetteel ba. kon am nga fukki melokaan ak ñett. kon mel na ne juróom-ñaar moo des. nga teg ci qaadir kàttan, moom mooy fukk ak ñeenteel ba. murid mooy fukk ak juróomeel ba, mu des juróom nga motale ko aalim, xayan, samian, basir, mutakallim. kon ñaar fukki melokaan yi moo war ci yàlla. su ko defee ñaar fukki melokaan yi seeni safaan moom it boo ko compté ñaar fukk lay doon, ndax bu ci ne am na bu mu jàkkaarloon. yooyu tamit dafa jomb ci yàlla. yooyu mooy yii: adamun, xuduusun, fana, tamasulun, iftixaar, taaddudun, ajsun, karahatun, samam, jahlun, mawtun, aman, bakam. waaw mu des juróom-ñaar ba tey. nga teg ci ajis, asamma, kaarihan, jahilan, ama, mayitan, abkama. waaw kon ñaar fukk yi mooy safaan yi la njëkkoon a tuddal. kon bu ko defee ñaar fukk yu njëkk yooyu yëpp dafa war ci yàlla, waaye ñaar fukk yu mujj yi yëpp dafa jomb ci yàlla. bu ko defee nag ñaar fukki melokaan yi nag am nañu ay tur am nañu ay tur am nañu ay tur dangaa njëkkoon a wax wujud moom dañ koy tudde ismu nafsiya lañ koy tudde, mooy amuk yàlla gi. tur boobu ismu nafsiya lañ koy tudde, mooy tur la boo xamante ne daal dafa intéressé jëmmi suñu borom ci subhanahu wa taala. wujud nag juróomi sifaat yi ci tege te moom mooy qadim ak baxa ak wazu xilaafin ak wazu xinan ak wa waaxidun. juróom yi nga xam ne moo ci sës dañ leen woowe as salbiyaat, asmaa salbiyaat lañ leen ñu tudde. waaw ay sifaat lañ yoo xamante ne dañuy rékki bépp mbir boo xamante ne daal yëlut ci yàlla dañ koy rékki. waaw ndax tey boo waxee xadim rékki na ak sosu, boo waxee baxaa rékki na ak jeex. waaw li mooy yemukaay. wazu xilaafin boo ko waxee moom it rékki na tamasulun ka, wazu xinan kazalika wa waahidun kazalika ba ila axirihim. kon yooyu la ñu tudde as salbiyaat. ba tey nga ñëw yi ci tege te mooy qudra, irada, xilmun, xayaatun, samun, basar, kalaam. juróom-ñaar la yoo xam ne ba tey dañ leen woowe almaani. almaani nag bu ñu ko waxee mooy melokaan la boo xam ne dafay aajowoo jëmm jum taq, nga xam ne moom mënta bere moom kese, ndax jëmmi xudra du bere moom kese, faaw dafay aajowoo ci jëmm jum taq. waaw juróom-ñaari melokaan yi yëpp dañ leen woowe al maani lañ leen woowe, te mooy qudra, irada, ilmun, xayaatun, samxun, basar, kalaam. su ko defee yin jàkkaar lool yeneen i juróom-ñaar yooyu la ñuy tudde al maanawiya. dégg nga yooyu nag moom mooy xaadir, murid, aalim, xayan, samian, basir, mutakallim. yi la ñuy tudde al maanawiya.